أي توبة وحمني وقني هذا الورع وتجيب لي اللي سمس كان على السماء أبو مدينة ستنا وخدي سيني أبو البركة نخاف من تني موي موي بوب كر شيخ محمد الفاضل يلا كوكو كو في علي يقل دي نوي كليفة موي شيخ محمد المنتقى يا كان بو ندفع نون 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 دانا متري لب خمنا وقتان وي nim ko lay tay mo baxna lol cheikh mohammed el fadl ak politique jamono wallahi rew boba etat yi bi fi nekkone nan la cheikh mohammed el fadl don doxen ñom lola dana am solo ñu man ci jangat non jamono ji yakana rew mi ñukoy top yenguna waye man mom yalla dibule na man mom do politicien for won man inshallah sax ci wote bi sax dama ko defat ñaar yoon la ko mësa def te jeex tak amu de gogu fi ñu doon waaw xamna dama bëgg waxtane ci état ba nopi soko ñew ci cheikh mohammed da fa def état lu am solo la xam ko ñaari tire yi ma andi siyasa politika Science politique ou Platon. Tire bu am jeri la science politique ni koy jang ñep dañ koy jang mu lay wax amna ci safatir bu ma yem sax ci mujga politique bo xamne day jangale so bëgg yi def ni noy def ku ne da nga leen di ñak lo wala ñak lo rek xamne duñ tal dara lu am solo la tire lu am jeri te kat sun gaay yep rek mom lañ jang ñom waye benn téré nak bo xamné mom moy sen alcorane ni politiciens yépp le prince mika welli téré le bu dansé ma téré bi mom bokk na ci li moy jàngalé raissa baye raissa yam day ngir jël ngor gi lolu baxna lu am solo sa soppé daw moy sen nono ren lepp lu lay may ngor gi rek baxna mika welli téré bu am solo la bo xamné moy alcorane mom gaay yépp dé politiciens yépp nak bu ci génné kenn dé ku def science politique rek jang na téré bi téré bi ñing ko moolon 1532 ci lañ ko jëk mool pintalu aduna bëpp ko jang noy fexé ba mëna jot ci ngor bo ci joré nak ñi nga doon ngor wut ko lepp da nga leen di masalé ngir na fi kon mi ka weli li tax ma indi ñaari téré yi sun kilifa yi la bëggoon ñu liruñu ko ñu simel leen ko ñu déglu ko ngir ñu xam ñi ñi jëflentel ñoom ci ban oration ban xaat ñoom du fuñu xaaté xaaté won ci afwan de ñoom mi ka weli lañu xaaté ak platon lool nak jaxana amana solo de defoon ay ndaje yo xamanteni fiñ ci bëref rek guddi ñu borom xam xam yi ñu waxtane len tay ci mikawili bo liggé ci platon ñu xam deug protection yi ci luñu dund waxon na de da tax moy tax bo dé wax ak ñom xam ki ngay waxal tris ñom protection yi xamnañ len waye ñom xamu ñu protection yi kon lool kon ku ñu wax goor gi falma jor talibé nénama len de nénama 1926 lañu won ci seigne touba bo lé ko cheikh moustapha nek na fi ba 2006 nagut telewutit mom dafa am sa dem bis lu am solo la ba dem fa bis ni dan fa dem di gesu ji juma jek ci musfa ji xel ma ki man la meme war bu ki la yor bu fatte dara mari ko lacc ci yoyu bis na nga mané fa ba timisti bëgg jot tok lan suuf ma diko lay ndax bëggum fa tok ba timis jot bu dima mu dima jitu telo ndax koku mag la sama mam pire la magi na sama baye lu bari mané ko señ bi ko de xana da bëgg ki mu na ah ma fa xana dama jar ci jekka ji boba madina la mu ne ma ñaanal mané ko ñaanal mané ma ñaar mané ko ñaanal
mune ma ab serigne mo wara ñaan yalla bam bindé aduna bam bindé alakhirah ak aduna da ko tek ci loxol ab serigne serigne bi xol aduna mu salté non la waxe bat bobu mu salté néna mu gessu néna ab ciado mi ngi bof ci chamoñam non la ko waxe néna bi ciado bi bofé ci chamoñam né ko tek mako denk néna mu denk ko mune ma kon ab serigne wurta fekk ciado waxe mak la wax ab serigne wurta fekk ciado waxe mak la wax kéro la ci kërëm kéro man dal mak ni lima wax ëpp na ma na koy jima geussu ba xam wax ji lu muy firi wax la juré reey de señ bi wax la juré reey yakarna kon li bëgg wax moy kat kon dana ñew señ touba lu mu waxon qalo lir kan li abwab as-salatini tawus li wa isa tughni kullama hini te kat dama ne boba day du sun nguur gi de boba bour la bour señ boba bour la am lo wa timuko lu mu dogal non la ñu ko te kat dem fa mom yow ya ngi ni euro dara boba señ bi mara legui numu def ci soran sax bobu teñugo yoru dara bo ma dara yoru de te da dem ci ki so demé ci mom lu gam ko xam bobu kon yoru na mana de li gëna yoru mana moy al-allama dumbe marsil khadim moko dumbe marsil ak khadim yaati kala ñom ñep ne ko dagan na kangami jëmonom ne ko dagan na nga dem ci la jor ndax ga am dara xadul ye kan e bo seedi ko ne taw ci waji tourni kula ma hini ñak gi jeex xam nga ko ko mu yeral mana ndax kilifa jamono ñep nangul lañ ko ne ko dagal na faqultu hasbi rabbi wa waqtaytu bi ne dedet yalla doyna ma te doylo nako ne ko simu da ma yende ko mi jeen fatu jang nako waye seigne touba position bobu mo am mana nga xamantene néna señ touba sumu yiwon la jor kon touba dom lolou señ bi ci wala dé señ touba bu ci jiwon la jor mourid gi dom kon señ touba kon ben way lay don ben way mana légui du bëna djéggi mamour ante séri ñaan kër bu xam xam bi fi nekkon day ci ar sangam mu jeex kon du am kon dara jam fofu la yam way xol señ bi bimo nango deddu la jor nango tuddu aduna liko ci fekk lepp ci aw yiw ak nun ñi li ci fekk ci aw yiw kon xalu leer kan yakarna kon maton na bessel de mana doylo yalla fofu fakhuta hasbi rabbi waqtaba tubi wala suradi ya khayr al ilmi wad dini ana wajihu amri liman ajasu an hali anfusihim hajj sal masakin presse sira ma gisal amna ci bopam luko doy lu mënul sero bo xasse xam lolu yow nak da lolu doyna la makissal president sal faaw mu yikete loxom am soxla sumunu dara nan yalla sarax mako yow serigne bo xasse xam lo kay doyna kay serigne rek ke mu dara mom aw kay fa yow masuni hubul khatami ila jiwari mandurum rawdu shaytani bur yoyu ñom seen keur ye keur saytane la naka la fay de man in kuntu sahsanin aw kuntu sawdirin da'udu dal ayni qabla ar-ra'i was-sini suma amé soxor deug borom aras lay waxal xolal mune nak in sha'a ta'jil amrin suko nexe nak limako ñaan mo ndiko legi aw sha'a ta'jilu yabta ila hinin suko nexe nak mu bayiko ba ci kanam waye man lu ci def baxna seen bi xol seen bi discours ni mu nexe oh seen toi ko ko de moy sun serigne seen bi ah ko ko nexna ko ko seen bi lolu bi ko dundon kon legi ngor duñu yapp dañ xol nak sama baye newon nama ab ciado nak bala wek ab serigne ñam ko dañ ñew ci serigne fallu ci gor ñew ne fi mom yor cruz nako ni di ko wone nako ce cruz ga ha gi ne ñoko nak ne ko cruz ci fallu ci fallu gi ne cruz ci fallam ne ko fallu demon cruz sama ngi ni koku nak lay nak puissance bobu kon ci kon amnay kay de amnay bagage de kon serigne bi kon bo amuti bagage mom kon ha balala ciado wek ñam la
kon kon señ bi kon legay jekalat togayam ci kursi ga ci derba lu yag señ bekk madina klifa ñi ñone fi mom ne ko man de gornor dama won fan yi diko pougeri wo señ bekk madina ne ko so nekkon ci la nga wara nek de mo lay fekk ci señ bi abdou diouf rek soxla abdou diouf soxla señ bekk madina ne ko da bëgg nga ñew ci palé ba señ bi ne ko xana suma nekkon sax day dakar xana man na am abdou diouf mu jëfé ko madina ok xolal mamadou dia bam ñëwé nanati de ko señ bu jiru bi ci wato kayal trip mamadou dia bam ko and ak gouruma bëpp sama baye néna bam ñëwé señ bachirou diko ñëwé señ bakay dañ néw ki dé señ bakay la sama dooma mu néko xara mom du ñëw dakarou mu néko déd mu xara mu ci tolé rek mu néko kon mom kon señ la xol wax ji nim gatté ak am jëriñ kon mom señ la kon señ bi fexé doon señ baxna moy tax ci do bi wék la dé señ fallu dañ ci ñew la tax segor wégon ko da mat lam doon ha ko mat dé gaay faaw ñu xol la fiñ tollu señ diou mbacké da bëgg président Macky Sall recevoir ko mbar xam na né bala ñew rassignement ci sénro yi dañu bind rapport ci sa lepp la dé sunu kilifa yi jëmono señ Touba rapport yi mi ngi fi ci toob bi ko kura nan am ñollu ñaata bisel gra nan man ak do nga yi ci sa kër ay rassignement ci sénro lañ bind nañ ko señ bi kat tay jënd na nangam bisel nan na ñaar bay fi ben ha soxna yi nga xamne ñu ngi wessel lepp lañ bind kon de no da ko do bëgg ci Thank you.